seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. bëgguma coow ci kër gi de bëgguma coow ci kër gi de dal rek say doo dem sa yoon newu ci moom bàyyi ma laa wax sa yoon newu ci moom bàyyi ma nag sa yoon newu ci moom bàyyi ma man laa wax bàyyi ñëwal rek ñëwal fii baaxul ñëwal rek dimbali ma rek waaye da ngeen a ñëw ñëwal looy def ba police yi bàyyi leen dimbali ma rek toogal soda arjor kay sa man li ma jaaxle yow ñaar looy def ba police yi bàyyi leen laa ki ne nanu sant yàlla julli ci yonent bi dama nga jàpp di ko waaw déglu rek yow da wax alhamdulilah rabbil alamin non ñaar ñi luñ def ba police yi jàpp leen xam naa li ma la wax waaw xam naa moom laa lay expliqué ñun ñëpp nag nañ sant Serigne Medoune Seye borom tawféex nan ko sant bu baax ay budul woon ak moom ñii sant leen seen sant ma santuma nga ne santuma ka man santuma waaw ñun ñoo koy sant leen ko yéen waaw ñun ñoo koy sant waaw ñun ñooy sant Serigne Medoune Seye borom tawféex ndax jaloore gu ne ndekk gune yi def nañ ko ci dëkk bi agressé nañu këf nañu kalpe jàmbur lu ne def nañ ko ñu tëj leen ci biir police bi Serigne Medoune Seye woote ca police ba wallaay ak mbaaxam ak yaroom nit ñi gis ko ci rusaayam bàyyi xale yi libéré leen budul woon ak ñoom tey jii ñun ñëpp a nga jeel te li ci gën a garaaw ba garaaw mooy police nee nanu gune yi lu nu defati ñun la ñuy jël maa ngi moom ñun ñooy dem man loolu moo ma tiital fi mu ne nii léegi nag réunion 18h30 kër gi yëpp réunion 18h30 nu réglé kër gi mu jeex tàkk dërëm ku ne wax sa xalaat la kinne man duma wax loolu adduna loo gis lu nekk da ngay rëccu wala nga ndamu yow kon rëccu naa sama dëkk ak dërëm rëccu naa ko soore arga yaay soore koy dalam ni soore dem di xoole xale yi pour dimbali leen fii laay jógee di dem ma ne la mënuma dem man bokkuma ak dërëm dara fii laa la ko wax ñu dem ba foofu ndeket day sacrifice ñii dañu ma def sacrifice
dañu dem ba foofu ñu ne ñu gisuñu xale yi may waxtaan ak ñoom ñu ne ñu comme xale yi ñëwuñu day dem leen seen day dugg si biir ma ne dugg fan ñu ne ma day dugg si biir am benn waay boo am dafa wengal mbaxaneem ma ne ko grand armée xalal ma seede parce que booy yi man bokk ma ak seen bappa dara sax ak seen i ndijaay dama dëkkandoo laa rek mu ne ma kaji ma dugg si biir ñu tëj ngir bi Soda daggal ma si ko bu mango bi ma yëy yàlla baax daggal ma ko bu mango ma yëy ndax sama xol bi jeex laa ki ne tiit gi ma tiit damaa tiit ba sama maraakis dama kaa sama maraakis fi mu ne dama kaa wëcc ci police damaa génn pour man maa ngi ak maraakis yi daal yi gis nga ci yoon mi laa ko jëndee maraakis yaa nga police fi mu ne nii ngoon faaw ma dem jëli ji maraakis li ma naqari mooy dañu ñu summi kii ne dañu ñu summi def ñu ooy gar góor gi summi yére bi wala boo léegi solu ma yére boo léegi solu ma yére boo léegi solu ma yére da leen def taatu neen xoolal wax ju rafet rek baa ma ñaf la wax ju rafet ci kër gi rek baa ma ñaf la nga ma ñafa kon mu nekk ay ñafante man dama la faal waaye kii di jëntiw ma la sawaaji sawaaji xoj waxu la lépp ana lu mu baax histoire na wax lépp sawaay sa ngamba mi naka changé daa fuuf foofu gars yi dañu kaa doon mbéj mu fuuf mu ngi nii na changé ngamba mi daa leen wow na ci sax wow na ci sax yow yaa réew yow yaa réew yow yaa réew waaw mais nag daa mel ni nag tamit dëgg la de waaw ndax lii moom du tujal waaj dakaa doon lii moom du tujal rek waaj dakaa doon mbéj xolo saa da ko ni moo dafa tàmm lool moom moo heure bu tiitee day xam nga dégg nga ñu ay jéemal lañ waaye kii day kat la fat ki ne da ngeen a yabaate yow ñii li ñu mel rek neex na la yow déedéet Soda ndijaayam bi moo njëkk a puuf tubayam Soda jëlee sete léegi nga fekk ma si duus waaw waaye da ngay weddi ngay kii xolol dëgg la day yooyu kii ok fàkki la c'est que saa yi am na boobu kalson bu set alma ko waay sama fii daa mel daa tilim ndax ay kay waxal mu ngi dem sa waay doo xam bi sax dana de muy yolleeku sa waay doo xam bi sax dana de ma yow dëgg la tun nga aji gi kii moo tax fii ñu betuñ fenn fi la ñuy toog fi la ñuy toog tëjee sa xol bi dugal ñu ci moo gën ci yow tëjee sa xol bi nga dugal ñu ci moo gën ñun xamoo ay la lañ kii xamoo lu mu doon ni ko yàlla bindee moom xamoo nu ma yàlla bindee ñi nga ñu gisee bàyyee ñu noonu nga gaynde du jur muus seen baay ngeen jël ak yow sa baay nga jël seen baay nii la nekkee woon dëkkam ba jur leen man gëm naa ne man rakku dërëm juru leen ak yow sa baay jur leen yéen est-ce que yoroo leen deretu jaan sax deretu jaan la baay deretu jaan la yor ak yow sa baay ngeen doon ko yor deretu jaan sa baay yor deretu jasit ak yow sa baay yor deretu jasit sa baay sa nga def ak sa man delloo baat de man xale du ma toqal de da ngeen ma koy ruux ma leen koy ruux fa leen luuxante kay luuxante da nga ñeme nga luuxante ba kay luuxante xaar mu demee may ma xale nga xamoo li muy wax baay ruux xam naa ruuxante ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.